ma waxoon ci hommage bi jiitu woon ne àdduna bi rawatina Sénégal sooy dund di wax say wax lu mu dëggu lu mu am njariñ lu mu tegu ci xam-xam nit ñi dañ naan tekk ba nga faatu ñu soog di ko tekki te ngeen de waaw àdduna bi moom sooy dund di wax say wax lu mu dëggu dañ naan tekk xaar ba nga faatu ñu soog di ko tekki loolu nag feeñ na bu baax ci Serigne Cheikh ndax yii di xew ci jamonoy tey jii ci yenn altercation yi am diggante population bi ak force de l'ordre bi ak tiraillement yi ak xeex yi ak yenn ci yëngu-yënguy politique yi léeg-léeg deret di tuuru léeg-léeg ñuy xasante ñun ñépp saa yu xewee suñu xel day dem ci Serigne Cheikh ne moom de waxoon na ko nee woon nañu sang réew mi wax na ko ba tàyyi moo tax ma ne leen ñu sang réew mi Sénégal daanañu xir tal ci ñu koy amal te bañ di dóore xeer waaw mu mel na kon nag ginnaaw moom mi ko daan wax itam yeneeni wax yu am njariñ dem na nañu xool rek ndono bi mu fi bàyyi nañu xool héritage bi nañu xool legg bi waaw ndax koo xam ne daana wax bu dee conférence yi enregistrement yaa ngi fi ba léegi bu dee itam ay production intellectuelle yi mu fi bàyyi woon téere yaa ngi fi ba léegi moo xam yim bindoon ci arabe moo xam yim bindoon ci français waaw la ma waxoon ne xam-xamu cheikh gétti na bopp boroomi ngir xakim la woon adib la woon